non demewul noonu demewul noonu. da nga daan rek def sa bopp VIP. non lu VIP sax mooy loolu mbëri ndaw la. Bécaye ba léegi kenn déggu la ci dara. non maa ngi ñëwee nekk sama ruq rek xam nga nekk si entraînement yi rek yaa ma gën a xam pour waajalaat beneen comme fu ma jëm moo gën a métti fu ma jugee. moo tax may wuti doole. moo tax nga ni maanaam fi mu nekk nii sa génération. ak ñi nga xamante ne yaa leen xaw a jiitu ci làmb. dëgg la xale bu ci jug ne jox ma Bécaye. waaw loolu noonu la demee nag moo tax da nga war a réguler wuti doole bu wóor ñëwaat noonu la moo tax ñu xawoon daal quoi mais du dara. combat yaa ngi taxaw promoteur yaa ngi tëgg Bécaye seet si nañ la wala seet see guñ la. waaw gars ñu ngi wax rek ba léegi armée moo war a jël avance mu jeex. ban armée. armée bu benn barak. armée men. waaw moo war a jël avance mu jeex ñu bëri ko. xool nga fi ngay dugg. armée moo gën a yomb suñu ma war a bëreel. Bécaye nag yow. maa la ko tey armée moo gën a yomb suñu ma war a bëreel. champion la boo amul armée. su ma amul armée kaw gu ren ñu bëre. loolu làmb la quoi làmb la làmb ñu boole waaw. kon ñoom ñaar ñu ngi lay dégg. waaw nañ jël avance ñu bëre. man déggoon naa benn combat buñ doon wax. yaa ki nga xamante ne mooy jeex jàmm. non dëgg la jeex champion la quoi champion la mais xam nga rek boo xoolee fu ma jugee ak fu ma jëm ak jeex fu mu jugee non maa moom bokkuñu yoon quoi. champion la boo xoolee yoon. jeex champion la maanaam dafa yoru quoi moo tax mënu maa wax si moom lu bëri. defet la am ci làmb. man 12 combats laa bëre. moom am na 8. 12 combats laa bëre. waaw moom 8 combats la bëre. champion la mu ngi si yoon bi bu liggéeyee rek ñu bëre. jeex li mu def ci làmb yëpp barki démboo jaay mu buy esaat bi cat ak cat. man ngay waxal le. Bécaye yow laay waxal. yow man ngay waxal le arnaqueur bi. nga ni lan nga. arnaqueur bi. yow ku la bàyyi nga arnaqué jeex daam. non jeex du ma moom sax. ku la bàyyi nga arnaqué armée. armée bu ñëwee ma arnaque ko. ba gourné bu ñëwee. ma arnaque ko ba arnaque suñu ñëwee si ginnaawam. ñoo ñu bëre. maa ngi ñëw lamb ñoom ñu ngi lay dégg. yaakaar loolu ak ñoom nga woo leen ñu bëre ak yow. armée kaw gourné ñoo leen ma arnaque leen ñu jeex. xale bi la daa liggéey fekk si leen 12 combats laa am ku ma jëlu nag maa ragal si ñoom defuñu lu mu fi deful waaw adversaire bi ñëpp bàyyi laa jël du ma ko daan ko waaw noonu la demee kon ñoom ñu bëre waaw. parce que dañu gis ni gars yi doon moytu moom nga jël daan ko. bilaay sama génération maa si gën a métti la yoon man du ma def nii man nii rek waaw. kon na la supporter yi xaar. noonu la demee ren léegi rek man ñëw yëngalaat ko ma maay borom gem bi su ma ko bëggee yëngal ma koy yëngal. naas. armée ngay waxal de du man maa ko wax moom moo ko wax. Bécaye armée nee na wala armée Bécaye nee na nga jël avance bi. kaw gourné Bécaye nee na nga jël avance bi mu gem bi.